أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar di ko tekki loxol sëriñ xabaan ak sëriñ xaadim yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon gas ab foos waaye nee na bi mu gasee bu yàgg mu jot ndox ñu far soppi foos ba ab teen mu laaj ba xam ndox teen boobu mën nañ caa jàppam déet ndax nee na dafa dend ak foos bi bu jegee moom lool. waaw li ñuy xool rek mooy ndox mi lu mu jege-jege foos bi te amul jeexit nga xam ne lenn luy wane ne li bàyyi ko ci foos bi dugg na ci teen bi rek amul ci su boobaa dara nekku ci loolu moo ma taxool xet gi cafka gi ak couleur bi bu sëpp dara rek te lu mel noonu sax nag ginnaaw teen moom lu ñu soxla la buñ mënee tuxal foos ba bañ koo jege ñu mën koo jariñoo loolu mooy doon la gën waaye jëmi ndox mi moom jegee foos bi rek du tax mu nekk sikk waaye mu foos bi jeexeetal ci moom mooy doon lu lore wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bëgganteeg jigéen joo xam ne du ab jullit waaye nag ay mbokki jigéen ja dañ ne duñ ko ko may muy laaj ba xam moom ndax sañ naa dem ci kër Sëriñ Tuubaa ya julli yam kër Sëriñ Tuubaa ga fañ nekk jullit may ko ko wala déedéet ku dul jullit du doon kilifaam xanaa ba jaam di am foofu rek lañ ma ne koo xam ne day ab sab jaam nga moom ko te du jullit waaye lu mel nii kilifa ak jigéen ji mooy ay bokkam wala yoon fa nekk yoon foofa waaye du sañ a dem nag ci ay jullit ñu di ko may ndax ñooñu amuñ kilifteef ci moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon jiite waa këram ay jigéen timis nee na bi mu jullee ñaar raka daal di taaya daal di sëlmal jàpp ne julli gi mat na nee toog di def ay lawraatam ba mu yàgg nee na jigéen ñi kenn ko moom jóg na ba dem ci waañ wa ni ci ab liggéeyam kenn ki moo jékki-jékki ne ko julli gi motul des na benn rakka nee na bi mu ko defee mu daal di jóg mottali benn rakka ba daal di sujjóot muy laaj ba xam soxna yi ñoom ñu ngi def waaw loolu mu wax de bu dee noonu la demee nga xam ne toog na ab diir bu yàgg door a xam loola julli gi day yàqu moom ak julli bu ci ab ponk manqué nga sëlmal toog lu yàgg door koo fàttali ko julli gi day yàqu doonte ne nga toogee woon jóge woon waaye yàgg na bu fekkee daal ma dinaa soxna si jóg na fa ba dem ba ca waañ wa ne ci ab liggéeyam suba loolu mën na jàpp ne lu yàgg la su boobaa nag julli gi day yàqu ci ñëpp bu fekkoon nag bi mu sëlmalee rek lañ ko wax ne ko julli gi àggut te la jaadu woon mooy sàbbal maanaam bokk na ci la ko waroon moom jàngal waa këram ñi ne su ma juumee nii lay def saa yu ma jullee si julli gi matut na ngeen wax subhanallah su ko defee bu ne subhanallah te xamul lu muy wax sañ nañ ko ne julli daa manqué suba day jóg àggale bu noppee sujjóot loolu moom mooy li jaadu woon waaye buñ toogee ab diir nag te waxuñ ko ba nit mën a jóg dem dox yeneen soxlaam suba day jàpp loolu lu yàgg la bu dee lu yàgg nag julli gi day yàqu ci ñëpp waaye ñoom ñëpp dañu war a julli waat timis wallahu taala alam. mbokk mi nee na daa am xaritu chrétien boo xam ne da ko diggoon nga lax ci seen kor yi nee na waaye nag ginnaaw bi mu jox ko xaalis mu laaj ba xam ndax xaalis bi mën na koo lekk wala déet. waaw li muy njëkk bàyyiloo xel de mooy xaritoo ko chrétien nit mën naa doon sa dëkkandoo wala àndandoo bokk di liggéey waaye xaritoo moom ci koo xam ne daa weddi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jullit bu du ko def man ngeen bokk di liggéey dend doon ay dëkkandoo jaxasoo ngir loola waaye xaritoo moom leneen la lu ci mën a xew nga lax bu la ko mayee sañ koo jëfandikoo ndax seenu ñam bu dee ahlu kitaab lañ seenu ñam dagan na bu la joxe xaalis it ci buntu may la ko wala ngeen daan jokkalante lu mel noonu su boobaa sañ koo lekk. wallahu taala alam. mbokk mi moom di laaj nee na
bu jàkk ji julli yow nga ne ci sa kër ne ci kaw terrasse bi nee tolloo la ci julli gi mu laaj ba xam ndax loolu dana wér wala déet waaw tollool di mën naa nekk nga ne ci bitti jàkk ji budul ajjuma moom ci mazhab bi kenn du ko jullee fudul ci jumaa ji waaye bu dee yenn waxtu juróom moom fii yaa ngi dégg mbaa ngay gis ilimaan ñi mbaa ñi ànd ak moom sañ ngaa mën ngaa roy ci ñoom waaye nag doo am ngëneelul mbooloo ndax demoo ci mbooloo ma waaye nag julli gi dana wér xëy na ne ci kaw terrasse bi it bu fekkee jublu ci ak rëy xëy na daa dajanteeg foofu muy feexlu kaayam waaye bu fekkee nag daa jàppe boppam kaay bu wërte ne ci suuf moom bay bu wax loolu dagan julli gi du baax waaye bu fekkee nag aajoo tax rek mu nekk fa mu nekk ci suuf ñoo yam boo mën naa roy ci jàkka ja rajo yi di ko jottali mu ànd ci julli ga sëlmale incha allah julli ga dana baax waaye nag du am ngëneelu mbooloo ma ndax demul ci mbooloo ma wallahu taala alam mbokk mi day laaj ne koo xam ne la muy liggéey du liggéey bu jaar yoon waaye nag ci lay dundal ay waajuram te waajur yi xam nañ ko muy laaj ba xam ñoom daañ ci am bàkkar wala déet waaw bu fekkee ne alal ju xaraam day ñaari xeet benn bi mooy muy alal joo xam ne alali jàmbur la lu mu sàcc lu mu siif yu mel noonu yooyu moom mi ko da jël sañu koo lekk keneen sañu koo lekk waaye bu dee nag ni mu ko fàggoo moo dëgganut anam gi muy liggéey mu jaarul yoon loolu alal jëm ci am ci moom la araam waaye keneen ku ca jot ci anam gu dagan day dagan ci yow kon bu fekkee ne moom moo war a dundal ay waajuram dundal leen ci su boobaa ñoom seen yoon néew ca waaye moom mooy gàddu bàkkaar bi waaye nag ñoom buñ amee leneen nag ginnaaw xam nañ ne seen doom ñi ci alal ju léwut lay dund suñ amee leneen la gën mooy ñu bañ ko jëriñoo waaye boole ci sax di ko tere nag ngir mu bàyyi ko waaye moom mi ko fàggu nag moom mooy gàddu bàkkaar bi wallahu aalam mbokk mi laaj moom nee na koo xam ne kilifa la mi ngi jëf dund lislaam waaye nag day daganal lu yàlla araama muy laaj kooku luy atteem bu fekkee ne ñàkk xam a tax day loolu bàkkaar la rek waaye bu fekkee nag xam na ne li yàlla nee na aram na moom mu weddi wax yàlla loolu moom weddi yàlla la faaw ñu xam moom ban xeetu weddi la ndax daa xamut wala daa juum wala moo ko tey ba noppi wane ne li yàlla ne lu aram la moom loolu la weddi loolu nag weddi yàlla la moom waliyaasu billahi taala wallahu taala ahlam mbokk mi moom day laaj nee na ñi nga xam ne dañuy liggéey jaay ay cuuraay ak ay parfum ak ay yu jigéen ñi di jëfandikoo muy laaj ba xam ndax su koor gi dikkee dinañ mën wéy di ko jëfandikoo waaw bu dee loo xam ne jaay ko daganoon na de mën nañ ko jëfandikoo lu mel ne parfum nag képp koo xam ne day yëngal bànnee xam dañuy sib di ko jëfandikoo cuuraay it nag dañ koy tere ndax cuuraay bu fekkee da koo taal bu ko saxaar si duggee saxaar soosu day yàqu koor saxaaru si cuuraay day yàqu koor kon bu fekkee taalu ko moom parfum bi it xeeñu ko wala boog bu xeeñee moom du jeqi bànnee xam suba dara nekku ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax dagan na sol ay dàll ci buy jullee néew waaw ay dàll jullee faratax am na nu muy dawee mu dagan bu fekkee ne dàll yu sobe newu ci bu sobe newoon ci suuf dàll it mu taxaw ci kaw dàll yi te buy sujjóot bàyyi fa dàll wa du ko yëkkati su boobaa julli ga dana baax kon du ne dañuy sart ci julli faaw nga sumi say dàll saxaaba yi ridwanullahi alayhim daan nañ julli wala ay dàll xëy na li wat a bàyyi xel mooy barab ba ñuy sol aw dàll man faa sol ne fa mën nañ ko faa sol jullee ko fa bu fekkee ne amut sobe wala bu dee lu mel ne jullee néew nga xam ne bu amee sobe it sobe si ci ron dàll wi lay nekk yow ci suuf lay féete waaye yenu woo sobe si su boobaa ni ko julliwaale li ma ta bàyyi xel nag mooy loolu fañ koy wax mooy barab boo xam ne sol fay dàll jaadu na waaye daa am barab yoo xam ne bu dul julli sax sol fay dàll dafa jaadu ndax bu dee buñ defar nit yow mi fa sol dàll boo waroon toog foofa ngay daat toog loolu it du ay teggin ngir mën naa dagan waaye nag dàqoon tekki teggin moo tax bàyyi xel la foo xam daal sol fee daal aajo la fa kon buñ fa doon julleeb néew te dàll wi yow du dàll woo xam ne dara wi sobe la dàll bu laab la wala boog bu amee sobe ci suuf dàll wi nekk nga xam ne mooy féete suuf te dàll wi boo ci taxaw da ngay taxaw ginnaaw jullee néew taxaw rek la su boobaa boo ko defee du julli ga dana baax insha allahu taala waaye barab boo xam ne nag dafa am nañ ko wormaal nit ñi dafa toog di fa def leneen nga xam ne sol fee daal du teggin foofu nag waris fa sol ay daal wala boog jaaduwut di fa sol ay daal ci julli ak julli gu mën a doon
du ne dafa aram waaye ay teggin ak nite moo ko laajut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon soxna bàyyi ko wut beneen soxna sa it am beneen borom kër waaye nee na moom daal góor gi xelam day ne ci soxna sa muy toog di ko xalaat di ko gént mbaa mu toog di ko xalaat muy laaj luy atteem ne ci génnam xelam ndax daganutu ko jigéen bu la daganut di xalaat di ci jëmee dafa xaram ndax bu jàqee sa bànneex dafa nga lu xaram bu fekkee nag day xalaat bu ko not nga xam ne moom mënu ci dara loolu not bu ko yàlla teg la waaye mu jublu ko nag moom di ko xalaat di ko bàyyi xel loolu daganut moom ndax nekkatul koo dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ginnaaw dañoo wax ne góor du xool jaamu bu jigéen nee na koo xam ne dafa def ci téléphone am photo soxnaam wala mbokkam daal nee na ndax keneen di ko xool dana jaadu ak ndax moom mi ko def ba keneen di ko mën di xool luy atteem. waaw xam nga xool moom seetaan la ñuy tere xool nit seen ko muy ne loolu terewuñ ko waaye boo wéyee nag di seetaan rawatina boo ci jublu bànneex ko dafa xaraam waaye nag dañoo santaane damu gis nag raddul basar daa bokk liñ santaane nit ki bu amee téléphone am daf ca soxnaam sañ na ko moom ndax moom téléphone boobu nag yow kenn santud la nga jël ko di ko xool di ko seetaan kon ak sax bu la ko àlloon jàpp mu ne da la koy àll ngir ngay xool photo ba waaye mën naa am nga bëgg a téléphoné wala am loo ci soxla la waaye du jëmmi xool photo ya kon yow yaa war a damu sa bët bu doo xool loo mumut doo xool loo xam ne xool ko dëgganul ci yow doonte it nag moom mi am téléphone am daf ci photo boo xam ne ci kaw it na mel ni ab jullit war a mel waaye bu fekkee nag day koo xam ne na mel jullit warta mel na moom loolu tasaare ak mon la te tasaare ak mon dëgganut kon wari su ko tasaare moom mi ko def day am bàkkaar su boobaa képp ku ko xool te jublu ci ab bànneexu da ngay am bàkkaar waaye bu fekkee nag mel na ni ab jullit war a mel mu doon ak soxnaam tax mu def ko ci ab téléphone loolu sañ na ko moom su boobaa nag ñi nga xam ne ñoo koy xool ñoo war damu seeni bët ndax dañoo xool lu ñu leen xool lawut wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne koo xam ne tànkam day metti ba buy julli day toog mu ne ndax bu sujjoot ak yooyu nee na mënu koo def day toog ci ab sees muy laaj ba xam ndax daaw day sañ a toog lépp wala lam mën a taxaw da koy taxaw. waaw julli bi liñ ko sant mooy mu ragal yàlla nam ware mooy lépp luñ ko sant mu defe ko nañ ko santaane su ko mënut mu defe ko nam ko mane ku mënta taxaw bañ a wéeru day taxaw wéeru kon li war mooy taxaw bañ a wéeru soo ko mënut nga taxaw te wéeru soo ko mënut nga toog bañ a wéeru soo ko mënut nga toog te wéeru soo ko mënut nga tëddee ndeyjoor boo ko mënut càmmooñ boo ko mënut nga jaaxaan boo ko mënut nga defee no anam yooyu nit du tële yëpp anam yooyu nag bu ci nit man rek googu lay jullee bu ci nit man rek boobu lay jullee ndax loolu lañ ko sant foofu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam dafa am doom talaata fukki waxtoog benn ci guddi ci la am doom muy laaj ba xam ngént li talaata lay doon wala àllarba kooku ngént li talaata lay doon ni ñuy xoole bisu ngénte mooy fajar gi fi liir bi njëkk a fekk ci àdduna fajari bis boobu ci la ñu tàmbalee wàññi moom kon talaata ci guddi la kon fajari àllarba moo ko njëkk a fekk ci àdduna kon day wax àllarba alxames ajjuma gaaw dibéer altine talaata mooy nekk juróom-ñaareelu bis leen lu nekk noonu lañ koy seetee fajari bis bi mu njëkk a fekk ci àdduna moom xale bi ci la ñuy tàmbalee wàññi ci bis booba juróom-ñaareel ba mooy doon bisu tudd bi wallahu taala alam. mbokk muy laaj nee na sëriñ bi moo wax ne xam-xam yi gën mooy xam-xamu tawxiid ginnaaw ba xam-xamu tafsir nee na waaye mu dégg ci murid ñuy wax ne sëñ Tuubaa day tere tafsir alxuraan muy laaj ba xam loolu nuñ koy boole wax jooju. waaw sëriñ bi de daan na tere aw tafsirin mooy tafsir alxuraan bu jaarul yoon laan tere ci boobu dañ ko war tere moo di ne am na ñoo xam ne dañuy tiim baat yi di wax ndax xam-xamu tafsir lu bare la laaj ay xam-xam yu ñu boole aaya yi ñu firi léeg-léeg day lënkaloo yu bari ay aaya ànd ak moom di ko firi wala ay hadis ku jëkkuwut loola waroo ko def kon tafsir bu jaarut yoon la doon tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli ba am ñaari rakka xam naa taaya ba noppi tàmbale assalaamu far fàttaliku ne julli gi akul mu daal jóg àggale ko mu laaj ba xam da koy sujjóotal wala déet waaw ay kàddu la yëkkati yoo xam ne wuruñ ko wax foofa loolu lu mu doole ci julli gi la te teyu ko su boobaa da koy sujjóotal ba'da salaam
wallahu taala alam. mbokk mi day laaj moom lan mooy at tawilul baid ak at tawilul qarib. ñaar yooyu de ci koor lañ koy faral di jëfandikoo. taawil bu jege ak taawil bu sori mooy ku dog ci Ramadan ku ñàkk a woor dal te am foo ko teg fa nga koy teg nag benn muy lu jege lu xel nangu lu yanu maanaa wala nga teg ko ci loo xam ne jegewul yanuwul maanaa bi yanu maanaa la ñuy tuddee taawilun qarib kum tax a dog fay rek moo lay war bis ba nga dog da nga ko fay moom. waaye bu fekkee ci ta'wilul baid la doge day fayte kafaara. ta'wilul qarib am na misaal luñ ci joxe bokk na ca nit koo xam ne nii dafa gis weer wi ci bëccëg diggu bëccëg wala takkusaani suuf nga gis weer daal dem dog daal di jàpp ne weer yi démb la feeñoon ndax weer du feeñ ar bi loolu ta'wil la waaye ta'wilul qarib la am na fu mu ko teg foo xam ne ñàkk xam-xam moo des. ndax dañuy wax ne weer soo ko gisee waxtu xamal ne guddi ga ca gañ jëm moo ko moom waaye du ko weesu daa teel a feeñ waaye bis boobu la ci misaal nga nekk tey di alxames weer yu dem ba ginnaaw tisbaar wala gin takkusaan mu daal di feeñ duñ ne démb la feeñoon waaye day feeñ ci alxames yi kon loolu tawil qarib la. naka noonu koo xam ne dafa tukki woon ñibbisi njëkk fajar daal di jàpp ne ci tukki la jóge rek xëy na mën naa bañ a woor déedéet loolu tawil qarib la fay bis moo koy war. naka noonu koo xam ne dafa nàmputalu wala sax mu tukki ndekete lim dox matul masaafatul qasri distance bi ñu war a wàññi doxul luñ toll daal di ne ci tukki laa nekk daal di wàññi loolu am na layum ko teg loolu tawil qarib la ku ko def fay bis rek moo lay war. amma tawilul baid nag mooy nga sukkandiku ci loo xam ne amut aw lay wu amut la danañ ko misaale koo xam dafa gis weer wi waaye mu wax ko kenn gëmu ko du tee mu daa war a woor ginnaaw mu leer na ko ne gis na ko ak ñàkk dëggoom wala ñàkk wóolu ba tax nit ñi wóoruñ du tax mu ne ginnaaw nit ñi wóoruñ du ma woor su wóoru dana fay kafaara. bokk na ci tawil baid waa joo xam day wax ne man de alxames ju ne ñaare bu tisbaar jotee rek damay wéradi damay siburu damay yor métti boo xam ne du ma ko mën a boolee koor comme tey la alxames nag bu ma xëyee du ma woor ndax xam naa ne sibus dama dikkal loolu ku ko def tawil baid la. wala jigéen yoo xam ne bis sàngam la baaxoo gis baaxam mu daan ne tey de jarul may woor ndax xam naa ne ci bëccëg bi sama baax dana ñëw loolu tawil baid la da ngaa war a woor bu ngant la dabee nga dog. bokk na ci yu mel ni yiñ doon wax ni jamono yi naan wéra di sàngam mën naa am déggwut koor ku woor boo wutuut mën naa am wéra di dal la loolu du lay pour ñàkk woor nit ki day woor kay saa bu ko ngànt li dabee nag mu dog waaye saa bu sukkandikoo ci ne mën naa am xëy na moo tax kon du ma ko def day fay propre kafaara te kafaara nag lu metti la juróom benn fukki miskin ku ne mu lele ko wala mu woor ñaari weer yoo xam ne da koy toftale wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne bayit wi la bëgg ñu wax ko lu ñuy tekki qulubu jumlati alladina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu qulubu jumlati alladina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu mu ci wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. sëriñ bi daa wax ne xool yi mboolem ñi nga xam ne texe nañu jublu nañ ma te sama borom nag mooy yéwénalkat bi loolu de man dégg ni ma ci am mooy nitu yàlla la def suñ boroma lim am ak ni mel yàlla ko jox moo ko jagleel képp koo xam ne ci ahlu ñooñ texe nga bokk da ngay nangu dogalu yàlla boobu kon bokk ci ñi yàlla baaxal tànn leen gënal leen loolu ku nar a texe ku ne foo fekk lu mel noonu danga koy nangu Sëriñ Tuubaa ku yàlla tànn la mel ko ni mel def ko lim ko doon jagleel ko lim ko jagleel kon ku nar a texe dana ko nangu ndax weddi dogalu yàlla la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñu leeral ko wax yi yonent ay sax ji mu wax ne bu kenn ci yéen jiitoo Ramadan benn bis wala ñaar di ko gàttandu ak li ñu wax ne fukki fan ak juróom daa santaane ñëw ñu di ko woor ci Shaaban
waaw li sax de mooy yonentu alayhi salaam daan na woor Sha'ban ba mu jeex mu jokk ko Ramadan daan na ko woor ba mu des tuuti kon woor ci lu baree bari wala woor lépp lu ñu santaane la li ñu bañ koy mooy wóoroo Sha'ban ba mu des ñaari fan ñett nga door nga bëgg a woor nga xam ne mel ne da ngaa bëgg a woor yow bi sikk sàkk wala da ngaa bëgg a jiitu weer benn fan wala ñaari fan loolu la ñuy tere xadis bi loolu lay tere waaye terewut ku doon woor moo tax mu ne ba mu des koo xam ne da ko baaxoon def kon ku doon woor weer wi mën na ko woor ba mu jeex koo xam ni daa baaxoo alxames ak ajjuma wala bi altine mu di ko woor su dikkee dajeeg benn ci bis yooyu mën na ko woor waaye taamu ko rek mel ne da nga koy gàttandoo koor gi mu des benn fan wala ñaari fan ñu ne la négal ba weer feeñ nga door a woor yow ngay jiitoo benn fan wala ñaari fan loolu la ñuy tere waaye ku fekkoon ngay woor wala muy bis mu dajeeg bis yoo xam ne da nga ko baaxoo woon a woor kooku mën na ko woor wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون